ربي يا أحمد على محمد حلي خير صلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد حليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل وادي وتنالي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci suñ jotaayu tafsir alquran yi ñuy amal ci weeru kooru màgg wi. ñu nekk tey ci jotaayu juróom-benneel bi. ñu fas yéene ñëw ak yéen ci suratul kaafiruun. suratul kaafiruun saar la boo xam ne mi ngi wàcce màkka nekk juróom-benn aaya saar woo xaw a jafe la tuuti nag ndax jafe mokkal tuuti ndax lim xaw a nuroo. dañ daan naxe xale yi naan leen am naa feex du ko mokkal bu ko defee ñuy góorgóoru ci di ko mokkal xam naa ndax jafewaay bi ñu leen ciy nax. suratul kaafiruun juróom-benn aaya la ni ñu ko waxee. saar woowu nag borom xam-xam yi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu sababu nusul maanaam ci wàllu aaya bu nekk ak saar wu nekk li ko tax a wàcc tudd nañ ci ay xissane moo tax saar wi wàcc. bokk na ci liñ tudd ñu ne ponkali yéefar yooyu Walid ibnu Mughira ak Al-As ibnu Wa'il ak ñooñu noonu Umayya ibnu Xalaf ak ñooñu daal nga xam ne ñoo nekkoon yéefari màkk yi ñi gënoon a ponkale ñu mag ñi dañu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dañ laa bëgg a gaaral am mbir biñ gisee ne mi ngi leen woo toujours ci diine ji ñu ñëw ne ko dañ laa bëgg a gaaral dara xëy na nga nangu ne ko ñun daal bu fekkente ne dangaa bëgg alal mën na laa jox alal ba nga nekk ki ëpp alal ci màkka. soxna yi nekk màkka nga tànn ki nga ci bëgg ñu takkal loxo ba pare itam jiital la topp sa ginnaaw loo wax moom lañ wax loo def moom la ñuy def waaye nag ci charte nga bàyyi suñu yàlla yi ngay ŋàññ maanaam seen xërëm yan doon jaamu nga xam ne toujours Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ay alxuraan di wàcc di ko sikkal ñu ne ko nag loolu ngay bàyyi ñu defal la lii. bu fekkente ni loolu nanguwoo nag ba léegi proposition yi jeexagul léegi li ñuy def kon mooy ñun suñu yàlla yi nga xam ne moom la ñuy jaamu te mooy ay xërëm nga xam ne ñoom ñoo koy defar seeni loxo wala biti ko di ko jaamu xërëm yu baree bari léegi da ngay ñëw nga jaamu suñu yàlla yi am at seen yàlla yi nga xam ne ay laataak al-Uzzaak ay manaat ak yooyu daal seen yàlla yooyu nga jaamu ko am at. bu ko defee ñun tamit sa yàlla ji ngay woote naan kenn la ñu jaamu ko am at bu ko defee rokki ma rokkaan lay doon rek ñu juboo daal dañuy jaam am at nga jaam am at loolu lañ proposé. waaye nag yàlla mi nga xamante ni bii moom maa ngi ca kaw asamaan te lépp lay dégg daal di wàcce saar wi muy qul yaa ayyuhal kaafiruun. wax nañ sax ne yàlla dafa wàcce waale ci aaya ba nekk suuratu Zumar nga xam ne dafay wax ne qul afa ghayra llaahi ta'muruni a'budu ayyuhal jaahiluun. ne leen yéen waa yéen Seydina Muhammad ne leen waa yéen waa Màkka yéen ndax yéen da ngeen may digal pour may jaamu beneen yàlla bu bokkul ak yàlla yéen daal yéen a def dëgg rek. yàlla ne ko nag wàcce naa ci yow alquran comme ni ma wàcce woon ci ñi la jiitu woon ay téere ne leen képp koo xam ne bokkaale nga yéen yonante yi na la wóor ne lépp loo mas a def ci lu baax da nga ko perte. lépp loo mas a def ci lu baax yàqu na ba pare itam da ngay perte. la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. yàlla ne leen balillaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. yàlla dong daal laa bëgg ngeen di ko jaamu boole ji nag di sant yàlla. kon loolu ñu tudd am na ñu ne moom mooy waral aaya bi wàcc. suñu borom lan la wax suñu borom dafa wax ne xul waxal yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxal ci kaw wax ju leer naññi yéefar yépp déggale nga ni leen yaa ayyuhal kaafiruun yéen yéefar yi man Muhammad day laa a'budu duma jaamu
maa taabuduuna lii ngeen di jaamu te mooy xërëm yi ngeen di jaamu man duma ko jaamu. laa abudu duma jaamu maa taabuduuna lii ngeen di jaamu yéen feek maa ngi dund daal ci lii ñëw sama kanam duma jaamu lii ngeen di jaamu ak li paas sama ginnaaw itam. wala antum du teegee ne yéen aabiduuna ngeen di jaamu maa abudu li may jaamu fii may wax ak yéen ba keroog ngeen di faatu xam naa ne yéen tamit du ngeen mas a jaamu yàlla ji may jaamu. waaw Seydina Muhammad lan moo ko xamal ne yéefar yi muy waxal duñ mas a tuub te moom mi ngi leen woo ci diine ji te tey mi ngi naan leen xam naa feeg ngeen di faatu du ngeen mas a jaamu li may jaamu. loolu borom xam-xam dañoo wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy wax lii dafa am ay num cité daal ay ñoo xam ne dafa xam ci lu wér yàlla xamal ko ne ko ñii kat feek ñii faatu moom duñ mas a jaamu duñ mas a gëm mooy ay Waayil ibnu al-Aas ibnu Waayil ak ay Umayya ibnu Xalaf ak yu mel noonu ñooñu nga xam ne xamal na ko ni ñii kat feek ñuy dee duñ mas a jaamu nga xam ne ñoom ñëpp dañoo mujj dee ci kéefar ñenn ñu rey leen ci xare ñenn ñi ñu dee yu metti dee yu ñaaw comme ñooñu ñëpp kenn gëmu ci. wala antum du teegee ni yéen aabiduuna ngeen di jaamu ma abudu li may jaamu feek ngeen di dund feek ngeen di dee boog du ngeen mas a jaamu li may jaamu. wala ana du teegee na man itam aabidun may jaamu ma abattum li ngeen di jaamu yéen man mii di wax ak yéen li ma dese ci sama dund duma ci mas a jaamu xeram yi ngeen di jaamu. moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla tànn nag bu yónni ko kon du mas a jaamu ay xeram. kon aaya boo gisee daanaka ay takraar la maanaam day répété rek day wax lii gën a fedd li waat waxaat leneen. qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'budun wala antum aabiduuna ma a'budu wala ana aabidun ma abattum moo waxaat ne wala antum du teegee ne yéen yéefar yi itam aabiduuna ngeen di jaamu ma a'budu li may jaamu yéen li mu waxoon fee la waxaat rek. lii it day nuróo aay bi suñu borom subhanahu wa taala wax ci suuratu Ali Imran nga xam ne dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax yéefar yi ne leen bu fekkente ne maanaam li ngeen woote dëgg la ci yéen da ngeen di jàpp ne yéen a nekk ci dëgg léegi da ngeen di ñëw ma woo sama waa kër ma woo samay doom yéen ngeen woo seeni doom ma woo samay soxna ngeen woo seeni soxna léegi ñu toog ñu ñëpp daje ci benn place daal ne képp koo xamante ni bii daal moo nekkul ci dëgg yàlla na la yàlla rëbb. Yonent sallallahu loolu la proposé yéefar yi ni leen nañ def noonu ñu xam ne kan moo nekk ci dëgg waaye yéefar yi daal dellu ginnaaw ndax xam nañ ni kii mooy Seydina Muhammad li muy wax dëgg la. kon ñoom ak rëy moo tax tuubuñu. fa qul taalaw nadu abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al laanata allahi ala alkaazibin surat Ali Imran. kon li lépp day wane Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo nekkoon ci dëgg ñu dul moom ñeneen ñi ci ay neen la nekkoon. mu teg ci ne lakum ñel na leen yéen yéefar yi diinukum seen diine ji ngeen nekk di ko jaamu te du ngeen ko mas a bàyyi. ñooñu muy waxal nga xam na ni ñii duñ mas a gëm ñooñu lay waxal ne leen yéen ngi seen diine yoo xamante ni bii xam naa ni bu baax a baax ne du ngeen ko mas a bàyyi. lakum ñeel ne leen diinukum seen diine wali ñeel ne ma man tamit diini sama diine man it sama diine ji nga xamante ni bii duma ko mas a bàyyi te mooy diine ji wér man tamit maa ngi ci. kon daal léegi nag kenn ku ne na nekk ci li nga nekk rek bañ egg ci suñu borom subhanahu wa taala moom mooy àtte nag yàlla suñu borom moom mooy àtte fii ci àdduna alaxira itam moom moo fi àtte ndax fii ci àdduna moom yàlla lim àtte leer na toujours rek ki nekk ci dëgg moom mooy féete kaw ki nekk ci neen moom mooy féete suuf. même sax bu fekkente ni li feeñ ci kaw day mel ne ak neen moo féete kaw it lu yàgg day naax saay dëgg ñëw féete ko kaw. kon lakum ñeen ne leen diinukum seen diine ji nga xam ne du ngeen ko mas a bàyyi mukk te ci ngeen di dee yéen yéefar yooyu may waxal wala ñeen ma diini sama diine ji nga xam ne maa ngi ci man tamit du ma ko mas a bàyyi mukk te ci laay dee ndax loolu moo jiitu woon ci xam-xam suñu borom. moo tax yéefar moom ak nasaraan maanaam siif yi ak chrétiens yi luñ mas a ànd ak jullit ñi luñ mas a mën a juboo ci kaw it luñ mas a ànd ndax yàlla moo ko waxoon ne walan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum yow Seydina Muhammad
yéefar yi siif yi ak chrétiens yi duñ mës a kontaan ci yow lu dul rek dangaa bàyyi sa diine dem topp leen lu dul dangaa bàyyi sa diine dem topp leen yàlla ñu yàlla saxal ci dëgg ñu dee ci ngëm yàlla nangul ñu suñuy koor nangul leen seeni koor wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu